bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julitee sëlmal ci sangu-sang yi suñu yonante muhammad salallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi fii tey ci studio Daarul Bir TV di nuyu borom studio bi di oustaz Omar Sall du nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ko fi jàppale di Cheikh Ndiaye di Moustapha Diop di mbokk mi Jibril ak mboolem mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi jàppalante ak moom ci liggéey bi tey nekk ko bés boo xam ni bésu sant yàlla la bésu xéewal la ndax dafa ñu feewoo suñu borom subhanahu wa taala wërsëgal ko doom bu jigéen mu tuddee ko Zeynab Sall ñu ñaan yàlla na ko yàlla barkeel mbokk yi ni ñu ko xamee am doom xéewal la ni'ma la te suñu borom li mu bëgg ci jaam bi mooy su la defalee xéewal nga yëg ne lim la defal xéewal la ginnaaw bi nga amee yëg-yëg bi nga sant borom xéewal bi muy borom bi subhanahu wa taala alimam ibnu alqayim rahimahullahu taala dafay wax ni unwaanu saada màndargay texe mu ne ñett la bi ci njëkk mooy jaam bi su defee bàkkaar mu daw tuub nit ku nekk day def bàkkaar léeg-léeg nga xool loo warta xool léeg-léeg nga déglu loo warta déglu léeg-léeg nga laal loo warta laal léeg-léeg nga dem foo warta dem léeg-léeg nga ñaaw njort ci loo xam ni waroo cee ñaaw njort léeg-léeg nga sàggan ci ay jaamu yàlla léeg-léeg nga gàttañ lu ci doomu aadama dafa manque yàlla bindul nit mu mat ñi mat ci doomu aadama yi mooy yonant yi te suñu borom subhanahu wa taala mooy ki leen di gàgganti loolu moo tax ñoom ñu gën a mat ñëpp ñun nag doomu aadama yeneen yu dul yonant yi amul ku leen di gàgganti yàlla du leen gàgganti moo tax foog ñuy juum googu nga xam ne dafa lay yóbbee nga xool la warta xool ni ma ko waxee wala def loo warta def wala wax loo warta wax wala laal la warta laal wala dem fa warta dem dafa lay yóbbee soo juumee dangaa war a gaaw tuub loolu moo lay yóbbee nga def bàkkaar kon nit mënta ñàkk a def bàkkaar yàlla bindul ko lu def bàkkaar kon soo defee bàkkaar li jaadu mooy nga daal di gaaw daal di tuub walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li zunubihim wa man yaghfiru zunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun gaa yi nga xam ni suñu defee bàkkaar dañuy seen xel day fàttaliku yàlla fi saasi ida faalu fahisha aw zalamu anfusahum zakarullah bu ñu defee lu ñaaw wala wax lu ñaaw wala tàbbi ci bàkkaar zakarullah dañuy fàttaliku yàlla fi saasi tudd yàlla lan moo tax iman bi nekk ci ñoom moo lay yëngal seen xol ñu tiit xam ne def naa lu ma warta def mais nit ki nga xam ne day def bàkkaar suba mi ngi prison ginnaaw suba sa doom rey na kii moo rendi fii moo taal fii moo yàq fii moo toj fii yàlla xam ne doom ji gënul ci moom yàlla téye ko yow loolu mënoo ko xam loolu yàlla di wax ne wa asa an takrahu shay'an wa xayrun lakum léeg-léeg mën ngaa bañ dara fekk li ngay bañ moo gën ci yow moo gën ci yow léeg-léeg mën ngaa bëgg dara fekk li ngay bëgg gënul ci yow mais xamoo ko yàllaa ko xam moo tax suñu borom subhanahu wa taala lu mu def noonu la du juum lu mu wax noonu la lu mu dogal noonu la lu mu àtte noonu la lu mu bind noonu la lu mu baaxal noonu la lu mu bonal noonu la lu mu araamal noonu la lu mu daganal noonu la yàlla lu mu def noonu la te lu mu def mooy li gën lu mu def moom mooy li gën loolu moo tax jul bi war a doyloo li nga xam ne moom la yàlla dogal ci moom moo tax bu yàlla dogalee nga am doom santal yàlla lu tax mooy fi nga jaar am na ku fa jaar amul doom fi nga jaar am na ku fa jaar mais bi doom ji ñëwee tarul tudd tarul ngénte tarul tudd lu tax mooy doom ji dafa ñëw mais yaay ji dellu na fa yaay ji gaañu na tëti grossesse bi am nay complication yaay ji am ci ay problème ba jaar na fa parce que wasin yombul nit kuy génnee nit doomu aadama nit ni mu lëjee ak ni mu bindoo nit lépp moo métti moo tax nit kuy génnee nit du caaxaan léegi yàlla musal sa soxna ba mucc am na koo xam ne soxnaam bi muy wasin dafa am jafe-jafe fa la jaar am na koo xam ne soxna si ak doom ji fa lañ jaar dem yow sa soxna mucc doom ji mucc léegi am na koo xam ne soxna si mucc na mais doom ji muccul doom ji dafa ñëw am malformation mi ngi hôpital ñu téye talul ngénte talul tudd am na koo xam doom ji ñëw na mais dafa am ay malformation tànk bi ñëwul wala loxo bi am na lu bindoo wala bopp bi am na lu ci nekk wala am na ay problème faju ak problème mu santé yoo xam ni moom leneen la tal mais talul tudd yow yàlla mucc la doom ji ñëw jàmm ak salaam yaay ji génn hôpital jàmm ak salaam ñu nekk ci jàmm ak salaam li la war mooy sant yàlla googu charia moo ko organisé mooy doom ji mën nga kaa tudd bis bu mu juddoo mën nga kaa tudd yonent bi alayhi salaatu salaam suñu borom may na ko doom ci soxnaam Maariya Qibtiya ci guddi gi mu tudd ko xëy julli ba pare fajar ne saxaaba yi yàlla may na ma doom bi ci guddi tuddee naa ko Ibrahim kon tudd moom mën naa nekk ci bés bi doom bi juddoo mais rendi gàtt kooku juróom-ñaareelu fan bi rek yu aqu anhu yawma saabiihi juróom-ñaareelu fan ba ci lañ koy rendi la yonent bi wax kon leer na texte la kon 7e jour ci la ñuy rendi 7e jour bi nag day commencé bis bi xale bi juddoo da nga koy compter waale bu fekkee jant bi sowul loolu mooy li gën a wér ci waxu borom xam-xam yi lu dul lenn ci maaliki yoon yi yu gis ne duñ ko compter mais da nga koy compter waale
parce que bés ci l'islam timis lay jeex bu dee bés ci tubaab bi minuit lay jeex su minuit jeexee jour bi nga nekkoon jeex na dugg nga ci beneen bés bi mais ci l'islam bu timis jeexee jour bi nga nekkoon jotee jour bi nga nekkoon jeex na yaa ngi ci beneen jour bi pour jox leen firnde bu nekkee jour alxamis bisu alxamis bu timis jotee da nga naan da ngay dégg nit ñi naan guddi ajjuma parce que ajjuma dugg na effectivement parce que bis ci l'islam timis la yem bu timis jotee rek bis bi nga nekkoon jeex na yaa ngi ci beneen jour bi tant que timis jotul xale bi bés bi mu judd da nga koy compter waale su timis kon jotee nag ci beneen bés bi lay dugg loolu moo tax da nga koy compter waale mu nekk 7e jour mais Sénégal li ñuy def mooy bés ba bés bi dellusi loolu nag aada la du diine diine bi mooy 7e jour alayhi salaatu salaam moo ko waxal boppam yu aqu anhu yawma saabiihi saba la wax saabiihi leer na nañ dañ koy rendil gàtt bésu juróom-ñaareel bi rendi gàtt googu sant yàlla la parce que borom bi bokk na ci li mu bëgg ñu ko koy defalee mooy santee ko sant di ko sante di ko jaamoo mooy rendi fa solli li rabbika wanhar jullilal sa borom te nga rendil ko ñu ne ci aaya bi le fait que yàlla mu qaarana comparé entre julli ak li nga xam ne mooy rendi mooy ni ngay jullee yàlla noonu ngay rendilee yàlla rek ngay jullil mais yàlla rek ngay rendil doo jullil leneen doo rendil leneen moo tax boo lu ñu rendi te yàlla taxul yàlla da ko araamal wa ma uhilla bihi li ghayrillah lu ñu rendi te yàlla taxul baaxut moo tax li ngay rendi ne yàlla tax lu tax mooy al zabhu muy rendi ibada la qul inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin qul waxal inna salaati sama julli wa nusuki nusuk ñaari firee ci am day firi rendi day firi ibadat ay jaamu yàlla soo nee rendi kon doo rendil kenn ku dul yàlla soo nee jaamu yàlla yi rendi mi ngi ci biir jaamu yàlla parce que rendi jaamu yàlla la qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati sama dund ak sama dee lillahi rabbil alamin ñeel na yàlla kese du ma ko ci bokkaale kenn kon nit ki foog mu am yëg-yëgu sant boobu mu sant gi muy sant nag li nga xam ne mooy yàlla ci jaarale ko foofu bañ cee def benn munkar mooy rendil gàtt doomam wutal ko tur parce que fi doom bi jaar ba ñëw dafa war a sant yàlla waxoon naa leen sànq ne nit rek ngay gis teraanga gi ko yàlla defal xale doomu aadama suy judd moom rek mooy judd ci kaw lal moom rek la ñuy laxas ci morso mboolem animaux yi ci suuf la ñuy daanu tax suuf ku mos ngaa gis benn animal buy jur mu daanu ci kaw lal wala ñu dékkal morso daal di ko ci daal ci laxas bébé xar mi wala mbota mi wala nag bi wala du am wala gëléem bi wala muus mi mukk ci suuf rek suñ paree seen yaay moo leen di mar ak seen làmmiñ pour taq-taq yi ñu génnaale mu set doomu aadama dañ koy jël lëmas ko ci morso def ko ci ndox raxas ba mu set waaw xoolal karaama googu noonu yàlla defal nit leneen lu dul moom rek ci suuf ngay daanu ba pare kenn du la sang nit rek la ñuy sang ba mu set fomp laxasaat ci morso ñu indi pour tudd xoolal karaama googu yàlla defal nit yemu fa doomu aadama rek mooy faatu ñu lëmasaat ko ci morso suul pax daal di ko ciy dugal leneen lu fi faatu kenn du la lëmas ci morso kenn du la suul ci pax fee lañ lay teg kon suñu borom dafa teral nit li mu waxoon ni wa laqad karramna bani aadam wa hamalnahum fi lbarri walbahr wa razaqnahum min altayibat wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila dañoo teral doomu aadama teral ko ci jaww ji ak ci jéeri ji yemuñu fa ñu wërsëgal ko yu dagan yoo xam ne yu lew la mu ciy lekk di ci naan di ci tëdd di ci dëkk yemu fa man yàlla ma def ko mu gënal ma ci li gën a bëri li ma bind wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila ndax doomu aadama mënta fay yàlla nit da ngay sant waaye mënoo fay yàlla da ngay jéem rek sant sa kéem kàttan ci xéewal yi la borom bi subhanahu wa taala defal yàlla def xale lu jiitu muy judd xam nga tey boo demee droit de l'enfant yi ñu bind nga xam ne moom la Nations Unies génne UNICEF di ko jàllale ay USAID ak ñeneen soo xoolee ñoom droit de l'enfant mi ngi tàmbale ci xale bi su juddoo l'islam avant xale biy judd mooy lan mooy xale bi dafa am droit am papa ju baax dafa am droit am yaay ju baax loolu alayhi salaatu salaam wax ne iza jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fazawwijuhu ki nga xam ne dikkal na leen di wut soxna wala muy wut borom kër xawal leen ci moom ñaari critère mooy jikko xuluqahu wa diinahu jikko ju baax ak diine su jikko ju baax su fi nekkee diine l'islam ne fi mën ngeen ko may jabar léegi ban droit de l'enfant mooy commencé foofu avant naissance yépp après naissance la kon l'islam da leen jiitu avant naissance lay tàmbali xale bi wutal ko papa ju am jikko te am diine yaay ju am jikko am diine ñoom duñ ko tudd yeneen ñëpp duñ ko tudd l'islam moo koy tudd dafa nekk à l'avance ko l'islam dafa nekk à l'avance ñoom wutal ko yaay ju am diine wutal ko baay ju am diine yaay ju am jikko baay ju am diine lan moo tax mooy ngir mu mën a nekk ci environnement boo xam ne environnement bu propice la bu favorable la environnement boo xam ne environnement bu baax lay doon environnement bu baax lay doon beneen bi xale bi su juddoo na nga ko wutal tur wu rafet waaye bu fa yem na nga ko rendil gàtt bu fa yem mooy dem na ba ci droit yi mooy yaay ji charia daf ko obligé ne ko sa doom da nga koy nàmpal nàmpal gi mën naa dem ba ñaari at
waaye papa ji moo koy dundal. dafa def papa ji obligation mooy dundal doom ji. ñeneen ñi boo demee tey ci tubaab bi doom mën naa jël papaam ne man du ma ko dundal na démerde sama yoon nekku ci, wala ñu jël ko yóbbu ko ci maison sociale yi ñu yor ko fa. mais l'islam danaan la papa ji yow yaa ko war a dundal. benn yaay dundal yaayam, yaay ji yow yaa koy nàmpal parce que papa jaa ngi lay jox ngay dund. wala walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni, yaay yi nañ nàmpal seeni doom ñaari at yu mat liman arada an yutimma radaa, ci képp koo xam ne si ñoom bëgg naa matal ñaari at yi ba mu mat. waaye léeg-léeg su la neexee xale bi am na xale boo xam ne su nampee 1 an soo ko feralee du ko lor parce que commencé na lekk ñam dëgër na mën naa bàyyi ween. am na koo xam ne 1 an 6 mois boo koy commencé jox ñam mu lekk moom mooy jékki-jékki bàyyil boppam ween bi. su ko defee soo koy feral du aajoo nga fiy nekk di jël bopp mburu di ci bind alam nashrah def mim bi mu ron def ci ay point def turam ci biir turu yaayam jàpp ne xale ba di jooy. kay xale bis boo koy nampal di ko nampal di ko nampal jékki-jékki rek arrêté nampal bi freiné ko brusque bu yóbboo nga xooj kaamil bi jox ko day jooy. lu tax mooy yaa deful yëfu nit. mooy xale balaa nga koy feral dafa am étape yooyu jaar. étape yooyu yan la yan étape nga war a jaar. étape bi ca jiitu mooy ndànk-ndànk, mooy ginnaaw ween bi am na leneen lu jiitu mooy di ko jox muy lekk di ko jox muy naan ba mu jékki-jékki bàyyil ko boppam. loolu moo tax ci même mbir mi alayhi salaatu salaam ci la wax ni tunkahul mar'a li arbaa, jigéen dañ koy takk ngir ñeenti mbir: li jamaaliha, li hasabiha, li maaliha wala diiniha. jigéen dañ koy takk ngir ñeenti mbir. ñeenti mbir yooyu lan la? dañ koy takk ngir taaram, dañ koy takk ngir askanam, dañ koy takk ngir li nga xam ne moom mooy alalam, waaye dañ koy takk ngir diineem. mais gis nga ci droit yi daf laa wax ne boo tànnal borom diine su ko defee doo dóor sa loxo ci ëkk fasfar bi zaati diin taribat yadaak. lan moo tax mooy wane ne xale bi dafa am droit ci am yaay ju am diine, dafa am droit am baay joo xam ne baay ju am diine la. dafa am droit am yaay ju am diine, mais dafa am droit am baay joo xam ne baay ju am diine la. loolu su amee mooy xale bi day nekk nit koo xam ni mettre nañ ko ci condition pour mu am yar bu baax. parce que am nga yaay ju am diine, am baay ju am diine, am nga baay ju am jikko, am nga yaay ju am jikko ju rafet. léegi xale bi kon kay moom bu juddoo ci milieu boobu day am diine ju rafet, day am diine day am jikko ju rafet. lan moo tax? baayam daa am diine am jikko, yaayam am diine am jikko, kon xale bu juddoo day am diine am jikko. léegi xale bi su amee diine am jikko kooku lañ soxla ci société bi, day nekk ku baax. diine jaa ngi fi, jikko jaa ngi fi, parce que diine jeeg jikko ji da ko fay jiitu moom avant muy ñëw, da koo fekk ci papaam ak yaayam. day ñëw rek facilement da koy am. mais xale boo xam ne fekku fi diine fekku fi jikko, papaam bi muy takk yaayam dafa am fu mu dajeeg moom, wala da koo gis ci benn photo rek mu doy ko, wala lan la benn vidéo ngénte la seetaan wala ceet daal di koy gis looloo ko doy. moom lan la deful yonent bi waxoon li jamaali xaa la jël, rafetaay ba la jël, waaye diine xaa nekku fi. te ba mu yonent bi muy conseillé dane fasfar bi zaati diin, waa ji photo bi rek la gis wala vidéo bi la gis moo ko doy. ndax enquête na ndax ndaw si am na jikko, ndax am na diine, yoonam newu ci. léegi lan la mooy sëy boobu dafa am ci loo xam ne ci la basé wu, mooy sentiment rek la ak cofeel. sentiment bi bu jeexee cofeel gi jeex mooy dégâts commencé na. parce que mbëggeel nag mën naa jeex, bu jeexul it mën naa wàññeeku. bu deekee 100% mën naa jékki wàcc ba 10%, mën naa jékki wàcc ba 5% wala ba 1%, mën naa dem ba 0%. bëggatoo ci ndaw si dara, ndaw si bëggatul ci yow dara. lan mooy xew mooy da ngeen di nekk ci comme nekk ni kañaak muus, xuloo, xeex, jàppante, xeex, àtte. parce que ay nit suñu demee ba bëggante yenn yi doo ko dégg ci ñoom, mais suñu bëgganteetul moo tax ngay dégg bis bu nekk kaay leen àtte. parce que mbëggeel nekkatu fi, ku feñ ñi di dóoran, ku feñ ñi di jóg, yëpp di jóg. lu tax mooy yoon bi leen charia waxoon jaar leen ci takk sëy jaaruñu ci. léegi lan lay tekki mooy li Yàlla wax ak yonentam jaar, soo ci jaarul da ngay gis conséquences yi mooy sëy bu ñagas ngay am. parce que yonent bi alayhi salaatu salaam nag képp ku bàyyi yoonam, képp ku bàyyi sunnaam, sa mbir du neex. ñu bëri loolu moo tax ñu am jafe-jafe ci li nga xam ne mooy wàllu sëy bu fekkente ne dañoo tànn koo xam diine. parce que diine ji su fi nekkee jikko ji rafet ji ne fi, mbëggeel gi mën naa dëgër. bu dee taar mën naa jeex, su dee alal mën naa jeex. nit ki su bokkee ci askan woo xam ne askan wu rëy la wala borom yax yu rëy lañ, te niñ koy waxee sa tegewul noonu, fii moom ñun ñëpp njabootu maam aadama lañ, loola te taxul mu am jikko ju baax, amul diine ju rafet, loolu du la jëriñ. sëy ba mënta neex. nit mën naa bokk ci askan wu ñu xeeb ba pare sëyam neex lool, kami sëyal sëy ba neex. lu tax mooy diine jaag jikko jafa nekk la. bëriwaan ñu fi takk ay nit surtout diw laa takk, sëy bi matul 6 mois, sëy bi matul 1 an, sëy bi matul 2 ans. lu tax mooy tànnutoon jikko, tànnutoon diine, waaye dafa tànn ne kii surtout diw la, wala dafa bokk ak diw, wala ci yaxu sàngam la bokk. yooyu moo ko tax. mais diine bu fekkee mi ngi ci nit du jeex, jikko ju rafet bu fekkee mi ngi ci nit du jeex, waaye alal ak taar yooyu dafay jeex. moo tax alayhi salaatu salaam daal di conseillé loola. loolu moo tax nit ñi war a bàyyi xel ci ne l'islam dafa nekk lu global. nekkul rek dafay organiser nit ki diggante rapportu nit ki ak yàlla, déedéet, mais dafa lay organiser sa kër, sa foyer, sa rapport digganteeg sa soxna, sa rapport digganteeg say doom, sa rapport digganteeg say njaboot. bal dem na ba wax ñu njaboot foor gi mu foor,
sa njaboot su amee jàmm da ngay am jàmm su amee jafe-jafe da ngay am jafe-jafe balaa ngay joteeg sax sa soxna l'islam jàngale ne nga jàng allahumma jannibni shaytaan wa jannibi shaytaana ma razaqtana yàlla na nga ma soril sheytaane yàlla na nga soril sheytaane lii nga mën a wërsëgal muy doom ji ci hadis ibnu abbas mu ni bu yàlla defee doom judd ci lam yadurhu shay'a dara du ko lor doom ji sheytaan du ko lor loola bokk ci li ñu war a jàngale ñu koy def nga gis l'islam ni muy amee benn progression harmonisée ci wàllu planifié ci protéger ci yar ci sàmm ci occupé ci orienté nit ki ci nan lay def ba njabootam mën a nekk njaboot gu baax ci tànn bi ci ñaan yi da lay orienté boo demee sura furqaan wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama gaa ñi nga xam ne ibaadu rahmaan yi bokk na ci seen ñaan dañuy wax ne yow yàlla nag ñu may ay doom may ñu ay soxna yoo xam ni ay njaboot yoo xam ni dañuy sedd suñu xol parce que wallahi nga am njaboot boo xam ne day tàng sa xol soxna boo xam ne day tàngal sa xol doom joo xam ne day tàngal sa xol kooku musiba la doo tranquille bu dee da ngay daawa doo mën a daawa booy jàngale doo ko mën sooy liggéey doo mën a concentré wu sooy jaay doo mën a concentré wu ci jafe-jafe ngay nekk ku la xool xam ne dundoo da ngay jeex da ngay miis jaamu yàlla yi doo concentré wu da ngay julli di xalaat njaboot gi problème yi doo nekk moo tax yàlla may la loo xam ni qurrata ayun la njaboot la boo xam ni sa xol da ciy sedd foo toog da ngay am fierté ci sa soxna da ngay bëgg ci sa soxna da ngay kontaan ci moom foo toog da ngay am fierté ci say doom da ngay bëgg ci ñoom da ngay kontaan ci ñoom kooku yemut ak dara wallahi ku ko yàlla defal yaa ngi àjjana ci kaw suuf te faatoo ko mais ku ko yàlla xañ yaa ngi ci safara de yaa ngi ci mbugal te faatoo ko loolu moo tax di ñaan yàlla chaque fois avant nga ciy dugg ak même boo ci duggee ngay ñaan bi di ko répété yàlla may la njaboot gu sedd sa xol ci ay soxnaa ki doom dafa am solo wallahi bëriwaane waajur bu dem kaso doom ji la bëriwaane yaay ju dem kaso doom ji la bëriwaana famille bu toxu ci ab koñ seen doom moo leen ko yóbbee moo fi agressé moo fi violé moo fi rey moo fi sàcc xëjatuñ ci koñ bi ñu tox kon njaboot gu lay sonal gu lay fitnaal kooku musiba la léegi nag sharia teg la ci yoon woo xam ne boo ci jaaree mën ngaa am njaboot gu barkeel boo tànnee borom diine yow ko jigéen ki yow ko góor nga tànn borom diine yow ko jigéen ki soo tànnee borom jikko yow ko góor nga tànn borom jikko ngeen jur seen doom fekk fi jikko yi ci yéen ñaar fekk fi diine ci yéen ñaar màgg ci milieu boobu boole ci ngeen ñaan yàlla mu daal di seddal li nga xam ne mooy seen xol ci njaboot gu barkeel ñaan bi nga xam ne moom la góor war a ñaan buy ànd ak soxnaam yàlla mën na laa fegal mais sàgganee ko nag mën na laa indil ay lor te yii dafa nekk yu fondamentaux ci dundu jullit bi parce que jullit mënta ñàkk famille mënta ñàkk njaboot comme mënoo ñàkk famille mënoo ñàkk njaboot jaaral ci yoon wi la charia tracel boo ci jaaree mën nga am tawfiq mën nga am li nga xam ni mooy njaboot gu barkeel njaboot gu sedd sa xol te su boobaa it njaboot gi mën naa continuer barke bi toppaleel muy law yow nga jógee fay at sa njaboot continuer di barkeel te loolu mën a nekk la kanaa loolu lañ bëggoon a fàttali ci buntu bi ci tomb bu gàtt boobu هذا والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون Darul Birr TV, la télé de la droiture. Vous pouvez suivre les prêches de Oustaz Oumar Ahmed Sall sur les réseaux sociaux. L'application Darul Birr est disponible sur Google Play et vous pouvez aussi visiter notre site web www.darulbirr.com.